technicien ñom ñal yoon fa ci production TV na site internet fe def ko caméra fe pour eladi sen micro le xay université fe na leel ndiaruñ serer mek ingen na tembe imbin na ci o tan mi Mamadou Sarr Mamadou Sarr fen koy agen satefa agnoju armel maga e quartier final leel daman maga Mamadou Sarr fek arimé Mamadou Sarr koy rogo wat mi maga tegar mek na satefe ndiaruñ a signe men a jangita men ka no tef dine nday tam la fo xamone wax deug yalla mena bu gëno pour fa do torok a suite men dara e mbi nek far ina ci ñu nga son tan mi Mamadou Sarr o fogalé internet ke e bu gondok kam mbaxtan fa tindu ke anone o ten taxute mu men fokke tax na rogo ak duñu men yaakaramé tambab inshallah cior e yo ndokam binne nan gi lo xam Mamadou Sarr no ke no ten def émission ne jam fa jam bu tambab ndioko ndioko o fogalé internet ke na mbuda en yon fa cior production tv na internet fe e ciora fodna caméra fe opogné eladi sen fodno micro le émission ndiom ñala bat num tohid na saté final hen ndiaroñ samba cioro e yaakaramé koy émission ndiom ñal yine amba xon detatin ancien couloir ke fi walu ke amna fi ndiom arif ciosan itam xay koy arif e comme na andone e comme na injegle na o hen ten def injas no tufan yaakaram inno ke gonum xan imbasinte presente o nday tam teref émission fa andone encore émission fa lakas arif kam émission ke nda inan ne hanga presentation fe mbaso hen ten jegi comme ne yaakaram nu imbar na lamit ne ka teref comme ne fo an ref ton fi ciosanum yaakaram xam na ni kon o fogole internet ke e i ciodi simni na paha paax ñoko toko koroy may simna ma paax ko ziar yam ko ñana na daanu yaalu subhanahu wa ta'ala am ci ñu fi india e tere position kana am na ka am yaalu fat na ni na ñu jam ñu ci di won jam ci ko ñu na bop yaalu subhanahu wa ta'ala ben ñu na ba mo présenter yoni ñu def Mamadou Sarr ko ko jaamu am na bo fa ni mi ke Sarr ndiaroñ samba cioro da fois anona ga itam na saati fe de la ñoo jor ma def ko sanes yanno ga yaale subhanahu wa ta'ala fi yak yan naga te def fi lim te mo nya ñu bi dimé té mission no tuléré Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam fi una ahat maka arif madina ken isi du umme ke ngir har ngir islam waaw je doole ngir islam waaw je resultat ñu de la Mamadou Sarr arfa nga na sati fana ci sanuma Mamadou Sarr di bucci den mo jemu an ma wa de tu ma wa ka mo ju an sinna den to ziar ya den ak kat ci fana den la ya amal ma genu ak kat ci fana te bu ma fitum fopes do ya la bisi nak te bisna itam ngarme te e dakna den ziar den fop ni ziar ya gan dun fop an dun hiren fop me ziar ya den fo bo ñu bo ñom baato o saw saw man nu o sere rek na adna fa ne fa senegal fop me ziar ya den to ñaana na den he dana den tawfik patay si aha joko ndjal ko rahim Mamadou Sarr e ne ka no tele presentation fe e Moussa Adjaga di anda itam na ne ci sonne sa ta fa ñojo to leena jojo atim oni dina magaref ba xaji mbax rogo fi koy mission fi leena mission fa indi ko ndax ki no hero abinin a sakina chodin kete choduna mission ki andone o tena waru ñe xana war na fi soit refonde bolla umma rogo ya ci cita aso he ki to muske aso e Mamadou koy avant tout d'abord a changalé fu mi andone maga bero d'abord bo garamik sa te fe ndiarun ma chop e han jeo da yo mak e na jar jar vani anona ga tenik beru bo yale subhanahu wa ta'ala abisida in meke entre parenthèse mais ziaria baju dik anonaga den di maham den def papes bay es piska no ref na rek o yale subhanahu wa ta'ala bi sidin tehe na mos la moteno yale biné par jum baju ikaha te na beran tun ne gidma den to sallana den yu def na ci den fop e jar jar fane nkeo yale chitna afa immo fi da meke aya jayaj afa itamo yale chitan aya jayaj iskare da mare do kino anona ga buda ma bo domu adama jida ma je chofel na domu adama afa ro bi sitke te def no mo fi mi tam ma anona ga itam domu adama ana je stress nkerum taro ci diram ka man nu refu ma rek awara mo waro refu kino anaga an fi ambiance fane
faka wi ne kontane fi ya manifester wala ngeel ak jekki roko yere ka an nga woro da nga rek ni fop en kontane zar ken wi na te redum bokke ken le amne ne sa entre parenthèses lam tangana au surnom Bouba Nazir andate na pa ana asede yake ken la fi laqas kamire da mare do kino anona ga mayda ma may jambo keke refu manene gimam ga wadi numo nyako je jar jar fane itam yesi kanu dawu matike ikit ne no yale subhanahu wa ta'ala fadina yak yo bi ñom biñu reta ma mission kam Senegal wonen ro yale subhanahu wa ta'ala abisaham ndet kambi ma mof yi hatu magambi mof ma fay pasilne yi hatu mama ngara Dakar tarida ma mission fi kilian ke anaga den jehuma bo yi anona ga ten ro yalla foko tam fo ki meke na zoal is nyana ni din ngi leer fane no yalla subhanahu wa ta'ala meke ndabidi ten waralu ak te fale meke bo na taban jaar jaar fane inde vangan emission fane ana fi na dal alhamdulillah rabbil alamin allah a'lam ngit mo yalla ya fane Mamadou Sarr yakaram ne letenon naga yo o ñoo do adama ki wadon lay le emission fane ko ma le e ya ando ne ko hero ko bisidam ne ko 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 ne te ko te ko ne ya kara ne ko ne sa te tam te ko ma lo te ne tam nam ga ko yi ando ne fam ne sa te fa te na hale je ne ko una si ya tam do ban e o ya le subhanahu wa ta'ala fi yafi ya ando na ga gi ya ma makan fa ne ko ro ya e ya dabi danu ma bo dabin ya me zoal ref ma na fa pes fa na de le ma ibu jay ibu jay fana dem fa fapes ten bohu yayi amina sali mba sali e mba sali ten rimu fapes jay sali arima ibu jay hatan nyojor adolot fa jut arima ibu jay fa asan jay fa idrisa fo hedele ma mokoj siko deve nak ye giuma leer fane meke e nde kalarina fapes fana de le ma asan on deb ibu jay den le mana asan jay ya le subhanahu wa ta'ala ay rimnin ma teref na barzak e rota ta bo awajo wajo sko defe nak ye garuma bo lay no ten tele mama lem atamarefu lemin me na sate fallengu arefu o worwa nga jo tele mama ngan fey bo o ta'ala o tole info yon imbada nga so banga ibu ma inda ballanka e ngari na bo nda bid lanke ingar na teref langden ten def me kerefuma den jehin jay sali fana ref non de no tane so yrim na fa pes mba sali jay sali fana abem ibu jayin fana den jow meke mba fa njanja yawe fa jaw fa chawe in yonit ino daduk im fa asan fa ibu ye garu ma bo fodit bo im in le madene mbudo dem bu imbudo rek asana sim mato o nyakna le mama a hegi njokoyne nena le mea meni ara ref fa pasan tele mama gi hatu nan dar ne ke natalil bon darna té ndofi ndar né parké ndefna ala ñon ci xom mé mé ke lér fé mi ref mé ke bu mo ci ngoy yalé subhanahu wa ta'ala may confirmer tout lank ya fadi du may tam bo waro signe mé ke fadi du mëna sa té fé leng dal ni ram fi ama fi ko tout lér mo sallallahu ta'ala alayhi wa sallam fi dina madina té fatna té retna ba dengi ciora wé ke lima mé ke wé ke lima mé ke may ngelem na fi dina ma dem bi juma fa na ma bi fop ye fadi dou may tam na ciosan va dakum ndet yen lay ka fi na sate fane pour waaw dal pour waaw sign na juma fana re dum pour waaw gir fa den ma kon juma fane ten def njaati gi yes aha o koroy wallahi ndaysan e teref karou ne akhola ndaysan ndax dom adama itam kelew ma mbirane rek rog na ci tato de tin de mak yi andone koy ndaysan fadida installer oha sinch signale dum lol nday tam no fakh rok ndax itam keke avocat andone wax deug o bata xarif na dine en letanona gramin fado ko yalla ciunga me yalla subhanahu wa ta'ala e kam ken aussi okinu go on rek ajek ka anone waxti cialel kirefa fa ciangi tale ndax dara fehme e nam o ñew tay tam nako anone fo par unat ka anone def e we rer togo no cialel ke ndax bo fandi kitam nako anone wax ni ngarta ga tan cialel ke anone fu ko taf ko anone cianglen dara fi e no walu dara fa ne fadi du mamen bo estaleon e estale wa ma estaleon men estaleo estaleo lit na batu la ilaha illa allah Muhammadan Rasulullahi jang fopes ge inno yale subhanahu wa ta'ala piskay anu naga me signa dara fane yehna wi an naga den def bajur ke tole mamal maden me jakan jema yi pour te waaw pour hartaw bon djublu yo ka pour waaw toroxten
yindit na boy mbarom bi ceremony fane bo de de no fop pamba dit meke de no fop de nang yu dara fane na mire du meke jayante ya toro hano yalo jallan o sa ho sa mi fi wi anaga ino jalle won yim badit na itam inde gal men batula ilaha illallah piskaten tawbon hatid na satifana te satifani wasuma anyojo te satifana anonaga hatu nambera na bom baktan na fop dina islam arefu su ko defé nak kaha ten reduno oyole mit tiofel banate ngimdum ye giuma le pané ga waramu appliquer te sin touba ke mawdo malika jena sin touba jehin waramu warino waw jehna gofane zo alfa bi hoit meni gon le roho ya terafim binna anona ga hana yon faler fasel manuki na fot na itam bes pané fadanga win fop an ga ndiaro te zo alfa ju ndiaro samba ci roten hewdu ngem ngem fana jom bonen la ya faw yi mosora fi client ke anona ga den nangara men hemmada fa den organiser ya dara fane be ku win na kenya ke royal fay islam aha ngir on dik un peu en arrière ndax dom adama itam leg leg regol lasine té djégo andou né wax dëgg yalla aba agine bando bala jaar jaar mbirane ngimker njab ker to andé rok na ci ta ndax itam la ya meké wax dëgg yalla xoo bugg na ki ndé do né jamono fa andou wax dëgg yalla bugguro okina stress bugguro xag wax andou né wax mo fa nga té djéga ka do muna ndax ki no ki djéga parcours comme ken aussi refa na saté fa andou té saté ñomine ka def nam ya ñojor wax dëgg yalla ma o koré o lam tanga ma na felam lol puisque fera dawi kitne na saté wana appliquer tanu indete ya boya anaga émission ve sahana ris puisque comme émission ve ñom numbertun han bato wetana nun me kay tam ga jaar jaaré sa béra ñom retuma boy kitne fadit ñoma fak ya nge ñojor boy mbirayen kamingel ne mankane keten ndokit kamingel ne ndokit da nga kamingel ne vienga kem vika ngoleten te ino wi annaga madana ñojor wennana ke laya to ya jabimsa me rapta bagaske na le lengor ke annaga ne def na quartier in onuna fa poka ngemti tokof le le gita mi nge resultat na ya jabimu appliquer nge nga full bal itam equipe ne nan fitenti han ngemtenti to ni nge resultat ni njom ne koy mo e mo ragne ten puisque ay mbirnu yen di na ngel ne rek wi ne ngot banga ay woro danga nge nga obere almet kabanin dohin wille boteka njangin nene bote fim fi no ñu solet te fola ino malti ko rek commencé inorta a jiyama du ko nay tam ndok fawma ha jeda di ngat tigisa a wike wayre ta ambias afaka afetia afia aferon de areta suare areta bal alima bole jekki jekki rek aw siri na def weke laya weke arke na ref weke aken ref na naga jiwa anu naga nak comme que alquran layna ulul albab ke fi ulul absar ke win jeno giyo godu win jena yi fa kodu an jilo ya an ga kati roho yal so marefu na men den tad na nene yi yakara ga no yale subhanahu wa ta'ala na ilmu yaqin in win njaba to indil som jabanu den kon nak kontana pour lay fa maha parce que reda mare do ko ro sawarune lay to maten boye win nja ka do madum aha xarede nu njayante ni tam gimi hoes puisque ya le subhanahu wa ta'ala jakana bisi da ngan kena watin kam kena worin kam ten waktan def o gim kefia an kete refna to ma to lolum jeten yirma ngay tam fito mu adama aha jere ja def ka andone wax deug yalla encore i njabana maga to maga i njem ko andone bay rek tan defé encore la jeunesse o kino ki ndako fi nga ki andone ten bi jar jar nga ay njom ne insiste ataga waga andone encore ande fa morom def la fuy andone fi roga fa den encore kam ken ndax leg leg o wat xat no ken gatel reta ñom est-ce que djegge ten walu ne est-ce que Moussa djeg ten kan ne fa lay fa nanona est-ce que wek andi nga takato ndax naga ndax ñom ne itam kaga anay ñojor wax deg la sati dine yo sat ci sana ref ndax itam u lay na ñojor ande champion sto yi bien sûr la yay ndil o gid mo yale subhanahu wa ta'ala na waxtu fana ñom ya te fera d'accord na sata in na ñom ne tadina bote adom du to afel ngor kem mafir ya mafir bi manam citire njomi citne kenene may de ma na sata in sa fe nak tere feo njom olam no kina waw na lem manam quartier fe nu ni birne pir kay na mbara nga mboro pir ka na quartier fanaka to comme vuy ne fop bahu